paaka la ko jam ci saal man dama yaakaaroon ci wend mais da doon tis mel na raakol bi sotti deret gi sotti fii laa ko seen mu sukk mu def ni sukk après mu amoon appui jug man ki laa dawee yëg ci kaw ci balcon ma seen ko muy dawaat ba daanu fële foofu la deewee ci kër gi la ko jamee man gis naa ko ci kër gi moom bi ma sëppoo fii mu yuuxoo sëpp naa ko tiim ko gis ko mu sëgg deret ji bari mu am appui jugaat dawaat génn deret ji di ko sang muy daw ak moom maa ngi yuuxu boobu bëgg nit ñi wala suñu parce que dama tiit mais dafa yomb ñëw fekk nit ki ba si biir këram rey ko dem juste na def liggéeyam fu mu mënti nekk ñi def li war ci moom parce que tamit xale bu toll ci jàng amagu sax 20 ans décembre lay am 20 ans nga ñëw rey ko jéggi dem dafa metti waaw dafa metti. ndax mosul woon ñëw di leen kalaamee xale bu góor bi. moom daal bëggoon na ko bàyyi moom li ma remarqué moom bëggoon na ko bàyyi parce que avant màggal ku jëmi yor na téléphone xadi yor ko ci kaw ma ne ko doo jox téléphone xadi mu ne ma papa koy woo nee na bu ko jël loolu moom dégg naa ko ci moom à part loolu xamaatuma ci leneen waaw. non dama hôpital si mbedd mi fii la gaañu ñëpp di ko gis loolu dafa ñaaw tamit te aussi nañu xoolaat santé bi parce que nit ku